أيا زمين الله عند جيولي إبليس إسنالي دوبيا ولي ma nekk naa di jàng yesu
que agora tu queres que já saia do banco. Mãe, nada bem, alguma coisa que nem siga. Só lá, ali, você era ninguém para mim. Quem é que vai ninguém para mim? Mãe, agora, para a mãe, está a viver com a nossa mãe, e é pior, né? Mas para a mãe, está a viver. Agir, dindi sama kawasi agir, memori majisi, ngairi anak bubah apa? Kau macam yang lor, iya keti, iya keti, iya keti, iya keti, sejak ni sih Yusman. Lari bimana? Nyurun, sering, saya diusi, orang aku biji dari di kerjangan. Baik, waktu nanti, kalau misalnya mana dibasis sila, di korom al-Quran dikawai, al-Wamid mat-Nafir, seri binaan ala kodepo. Menyam juru, seri jari memang, di kedemudun, waktu anak seri jari, menyamah jari utiri dikawai, maka bihya sebuah kufiyo. Allah! Kau yung mo ni mo, yung kung mo ni mo, kung na ni magi jami Yesu. Dang mo mami mo ni jami Yesu. Borom kanyo wa na mo mi kaji mo mo sa ba. Te kopen ka, kopen ang te sabar ni jim. Yan mo na ta, te koraga sa ba. Kaya ka na ni mo ang duwil. Amen, ni mo jis ka jisim mo rea. Mana mayat binga kan? Nyokaya binga sudi. Dalam buku ini di muka. Kehijaman di jenis muka-muka mana di bulu dia? Nanti bayi pihak asal berluaran nanti apa? Pihak asal berluaran nanti apa bayi? Nanti apa pihak asal berluaran? Berpasal tidak ditam. Nanti masker dia dulu. Dia karena jual nangkau. Kau yang bawa ini tiang itu, aku sama dengan itu ni, bukan orang yang mana dia ada iwat. Jadi mungkin ada banyak iwat, aku mahu cuci muka dulu. Dah kena iwat, ni pokoknya sekarang belum lagi iwat. Masih juga lewat ni pokoknya. Nenek rumah ni dalam jenab, sokong aku sejauh mana panggil kerasa. Karena negeri guru bahawa tiang gemila kan nenek gini mengikat sedih sedih ikat kerana lor wahana tapi ayon well kerana wahana yang sedih di amna benda itu mana sah orang zaman ni lihat ad alquran orang dalam itu way alquran dalam dekat ni. Wah, nak mari. Sabu ini harus anda nak dijaya bagaimana sekali mai agi. Dah kita baca lalu, dia akan lalu untuk itu dulu. Harus dijaya sabu jadi sekali. Kalau sejauh mana ini nama, nama dari tipik bir agit. Nuan dalam hati Baroma, nuan dalam hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lubang luli begini senjua, luli sebutnya senjua bahagia desa. Baikin bahan lagi yang mereka mahu sedikit, Rasulullah ini sedikit, kau senjua don sedikit. Tahun lagi nufabi, mana satu malam bangun senjua. Mari ini kuala darat, yang ini buku suara. Kon sejua mau, lebih mila ni yang lebih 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 insan tua. Anak lama ni makan lepas saya mikir, dah mesti kita pakai tabe, mana boleh? Lepas nak dia ni dia begini dia mungkin, mana dia yang cakap? Siapa kata dia ni, mana boleh? Dah lebih jauh, dah cuma cuma aja, mungkin tu. Nenek-nenek di sini ada nak apa? Mulu ini tu dekannya. Itu tu dok. Itu tu dari.
Non, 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 non,
Sénégal duré japp muy tool ñu téye ko juróom ñetti at ci Afrique mbir ko téegu amu ci ma sa wax ñu déllo sama fii li di daw ci ñu yokk ko Mauritanie def ko résidence si waaye juróomi at waa Sénégal dagg wut ko ñu andi waa Turquie aduna yëpp dagg wut ko ndax bu nekkee jabar mu ne dañu am yëre te yóbbu loolu ko wëri ñëpp da wut ko mu andi waa ko njeere def ko bokk Turquie at ak juróom njaay leen jëpp ba ñu ma demee ba bu set dañuy seet nangam yi ko war a see cia luy la ca def ci bëgg ay ñetti nag dañuy jëkkee ñaari nit ak juróomi nit ak fukki nit ak yooyu ba ñu muy demee ba bu set dañuy bind ne nangam moo ko war a seet koo kii koo kii la jaar ku jël foofu doo mel ne loolu mu ne man sakke bi seeni kebal bi jëri ba mañ bi jëri baa bi taxaw képp koo xam ne am na sukki sàkk bi sama bi na dem ñu ñëpp nag góorgóor laxasaay te doon yi gàtti ba kooku bu dee meeti moom dee soo si bu dee tàcc moom doo mooy boorum nit te loolee bëgg ca lenn ana nu mbëgg yàlla kenn li man ci xëpp bi masay ci day la wa saxaban wa xiddata wa xayta dellu ne xaji bi xayat lii rit ni mustafa min sawkati wa ma yurdaa bi aqraba sallallahu alayhi wa sallam naalee ci tànkam ci sow naat tànka ba mu tekk ci sama def bu ko naaj tànk bu ko jiir jam bu ko jiir def bu ko jaar màtt lu ko nar a def rek naa tege loolu nag na ma na ko xale bi sama jëm yi te bañ a àgg ci jëm yi koo gi muy sëñ tuba yëmu la dara ne daal ba yemal ma ku ne nga góorgóor yoon bii nga dellu siwaat sëñ tuba ci sa bopp wax yi kat xaw naa bëri waaye moom a def moo jëm de ku jëm ma di leen laaj ci jël ci mu moo jëm de lu waaye yor ak kër gi lu mu xumba xumb xaalis yaay ñu ngi tur wu fekkoon ñu tuddee ko ko yaar la fànnaa ko Abdoulaye jaamu yàlla wa xadima rasulillah ak tuddoo benn nan ko roy noonu it ndax noonu koy bo leeree ma bokkaale ko yàlla ci koran jamante xasi xasite yi kuy gëstu la gëstu naa dee bu yàgg waaye musumaa gis fu mu ñaanee rasul la sun doon la day nga bétaal ne may ma ci dara jam saa bu ko may ma ne ko jëri jëf may nga ma ne ci dara jam sant naa ko waaye bu doon dalal sa boobaa def sa ne ko may ma sun doon ne ko nekk gis nga ko doon na jëri bu dul ma nan ko dalal ko bokkaale yàlla nan ko daw bu baax a baax bu kenn ko bokkaale yàlla lu jooni bari kon nañu sàkki loolu lii joxe ndigal du tax mu mel nii jëfe ndigal mooy tax mu mel nii bi ma ñu joxe ndigal bu ngeen bañoon lii du fi am te maanaam ngeen ak illaal sun ma bum daay bi gënoon na waaye dañuy xam sëñ caay wa nga fee di wa nga fee di wa nga fee ku tarde loola tarde dëgg la ñoo nu lépp waaye ci ran gis na nañu ab daal sëñ jaaga seene mi dëkk bi ñu ci looy dem soo waa jamono na boobu sëñ ba loola mu ne ko yére bu ma daa wax ko wax rek dafa ah ma bëgg ko ma dara mu génne benn jox ko sëñ jàkk gi ko fan di ko sant ba bu sëñ ne ko
I'm sorry.